salaamaaleykum dal leen ak jàmm su dëkk Dakar bëccëgu Ndar kam magum jëmmoo bu dara dalul dugg si kër jaamur naan dafay sàcc waa ji sol yére bu xonk bi nii moom moo def loolu waaye lu mu xamul woon bu di caméra de surveillance yi dañ ko doon filmer en moins de 5 minutes dugg na si appartement bi daal di fay jël téléphone nañu dem xool nu mu procédé pour ñu mën see def ay jàngat mais balaa loolu ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné wu ngeen like vidéo bi te ngeen partagé ko sur ce mën nañ dem. lu ñu njëkk interpellé mooy waa ji le fait que mu sëgg suuf di xool li muy xool nag nekkul lenn lu day xool daa amul kenn ku nekk si biir. jël na noppam teg ko si bunt bi pour dégg pour xool ba xam am na kenn ku nekk si biir. ci la avancé wu dem si beneen porte bi gis na ne fii nii mën na fay jaar. vidéo bàyyi nii nag waa ji en quelques minutes daje na bunt bi daal di dugg si biir appartement bi. premier constat bi ñu mën a def mooy que verrou bi dese naa baax. il est préférable su fekkee da ngaa am appartement soo def caabi nga def ñaari caabi. loolu moo gën te di ngeen renforcer seeni bunt yi. parce que léegi nii de plus en plus sàcc dañuy utiliser ay clé de bus moom la ñuy dajee bunt yi. di xew fii nii daf ñuy won ne benn endroit sûr. donc war nañ mën a jël toutes les dispositions pour que lu mel nii bañ a am. à travers la sensibilisation te renforcer seen sécurité noonu la ñaan ngeen abonné de like vidéo te ngeen partage sur ce nuyu wante ba beneen sur Dakar.